salaamaaleykum wa rahmatullah bu ngeen gisee jataay bi muy jataay boo xamante ni bu daayiratu salaam Touba Palma yàgg a waajal la yàgg koo woote ñu woote màggalu sëñ Touba gi ci njiital jëwriñ ji Serigne Adi ak mboolem ñu dégg commission di safar muy sëñ Mor Fall ak Baye Ndonga Gaye ñoo am mbégte di leen woo mboolem il bi yëpp rawatina suñu mbokki jullit yi waa kër Maam Alaaji Malick ak suñu mbokk Laayeen yi ak suñu mbokki xaadir yi di woo mboolem jullit yi nga xam ni ñoo nekk ci il bi yëpp ak foofu waay mënti nekk ci Espagne bis bi nga xamante ni moom lañ def muy bisu Sëñ Tuubaa gi di màggal gi war a tombeek le 17 octobre 2019 ci Palma Mallorca kon ñoo ngi ciy woo mboolem taalibi Sëñ Tuubaa yi di ci woo jullit yëpp di leen fàttali bu baax a baax ne ni ko daan defe rek ci tàmbale ko ci alxuraan ak xasida buñ demee ba sa bis ba dundale ko ci bernde ak jàng alxuraan ak saafonte ñoo ngi ciy woo mboolem taalibi Sëñ Tuubaa yi foofu waay mënti nekk ci ndigalal jëwriñ Sëñ Adi ñoo ngi jégalu bu baax a baax tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla seen borom yóbbu ci barkeb Sëñ Tuubaa te fekk ko te weesu ko ci barkeb sëriñ bi jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi nu ñaanalee Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. amiin. ku gis jotaay bi xam ni lépp lu jëm ci màggal gi rek la ñu woote ngir fas yéene santale Sëriñ Tuubaa sunu borom moo waxal boppam ni nag ni li ko tàmbalee ginaar ba giléem kon lépp loo xamante ni ci wàllu boobu lañ féete muy mbirum addiya ji 50 € la tàmbale ci képp koo xam ne yaa ngi ci il bi di dégg suñu kàddu ak foofu mën a nekk kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ mboolem cellule yi nga xamante ni tënku nañ ci daayira salaam fu ñu mën a nekk tey dégg suñu kàddu ñu tàmbali laaj foofu addiya yi 50 € lu jëm ci màggal bi ngir que ne bu ñu fa amaatee beneen ndaje ñu tënku loolu ñëw ngir ñu xam budget bi fi mu toll ak BRD yi ni ñu ci war a def nga xam ne dañoo bëgg buñ BRD ba pare xéwale dafay des ngir sant le Serigne Touba suñu borom ci bis boobu bis bi nag fañ ko defee woon daaw lañ ko def waat rek incha allah bi mooy saal bi ñu ko defee woon daaw kon loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu addiya ji ak li jëm ci wàllu saal ba bu loolu jàlloo dañuy teewlu jëwriñ Bassirou Kër mi nga xam ne moom la sama borom dogal mu jiitee xidma gi ci mbirum BRD yi mu leeral ci tuuti bu moom baax ñu ngi siyaar baax dañuy dellu tubati baax rek di siyaar mbokk taalibe yëpp dañuy jiital siyaar bi Cheikh Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal lool moo dëgër waa di soññee ci bis bi ñu waaje rek di màggalu Touba
ñu koy waajale fii ci Touba Parlement di Mallorca di soññi sama mbokki dong yi xam naa bëgg ñëw liggéey mi kuréelu xidma waaw ñu gën koo waajal baax rek dong yi xam ne ñoo féete ci wàllu waañ wa di jiital mbokki soxna yi di soxna gën a caam xam mooy jëwriñ soxna yi ak mbokki dong yi yow bëgg liggéey bi yëpp ñu gën ko waajal baax rek bis la boo xam ne màggal bu ñu màggal na berne kon suñu borom dañoo natt ñu féete ci wàllu waañ wi kon daal maa ngi tàmbali sama jëmm ji di ko fàttali dong yow bëgg liggéey bi yëpp ñu gën ko waajal baax a baax di ñaan ci barkib sëriñ bi yàlla ñu sëriñ bi gàttandu te ñu màggal ko màggal boo xam ne màggal bu mucc ayib lay doon ci barkib Cheikh Fatim bu misaal histoire yoonu mu di sëñ Tuubaa bis bi la woote kaay leen sant la ma yàlla kon bis la boo xam ne lu ci waay def rek naa xam ne tuuti na kon daal ñuy ñaan ci barkib sëñ Tuubaa yàlla sëriñ gàttandu ci liggéey bi bañ màggal bu mucc ayib ci barkib Cheikh Fatim kon nañuy tuub baax ci kàddu yi xam naa ñu dëng ñu ngi tuub ñu jub ñoo xam ne ndimbalu sëriñ bi la dañoo ngàntu mën a waral ñuy tuub baax a baax